bokk na ci sabab nag mbugalum bàmmeel ñu déglu ko ci gàttal xam ko. boo dee gaanuwaay gaawantu rek jóg doo nal sa cër boobu ba ndoxum gaanuwaay mi tuuru ba set nga raxasu ba laab waaye foo gaanuwaay rek da nga naan bëreet mu takk ci say tubay nga dem di ko julliwaale ak di ko jàngale alxuraan ak di ko sikkare ak di ko jàngiwaale xasaayit loolu dana waral ku boo duggee ci bàmmeel ñu mbugal la. bokk na ci waral mbugalum bàmmeel fen di wax loo xam ne wóor na la du dëgg nga di ko wax nit ñi pour ñu gëm ko. bokk na ci waral mbugalu bàmmeel wor boo waxee nit ba mu wóolu la boo fa jógee def leneen lu bokkut ak li ngeen waxante woon. bokk na ci waral mbugalu bàmmeel rambaaj jël turu nit fii yóbbu fe barab tudd ko fa wax joo xam ne day yàq diggante kooka ak kii ku koy mën a def koo mën a doon soo duggee ci bàmmeel da nga gis mbugal. bokk na ci yi nga xam ne kon day waral sa bàmmeel mel nepp ab jardin mel nepp dër mooy nga wattandiko yooyu yëpp boo leen wattandikoo dana waral tanc mi bàmmeel di tanc ku ci dugg bàmmeel bu la dee tanc bu woyof la lay tanc. te xam ngeen ne yéefar moom bàmmeel su ko neen naj ba tanc ko ci bàmmeel faarug ndey jooram dana fekk faarug càmmooñam dana ko naj ba meew moom naan koon ca ndeyam ba muy soog a gane àdduna meew moomu dana génn ci yaxam yi di buuc ci gémmiñ